mbokki deglu kadi mala nga di sante di len dal di gërem sen andabu rafet ak sen deglu bu rafet sa su nekk lek lu nga xamne moy londi su dal di jotté dundé dal di def daralu tudal fi isil lu nga xamne moy gambian foreign based players weekend rano danaka lu nga xamne moy run up bi lu su dal len nama moy néné yëngatu lu nga xamne moy domi gambians ñu ko dal di def ci lu nga xamne né moy ci bitim rew xamna sa sama no dal di dugga ci dina leneen dal di jim pour isilen lu nga xamne moy exclusive january transfer windows deals yu nga xamne possible na at lu nga xamne moy rumors yi at lu nga xamne moy ay gossip si french league to be digante metz at rodex match bi dal demé won dam dimu ton dam dig ton si lu nga xamne moy si 1-1 metz dal di jité won apply jalo dal di assistant match bobu lolu dal li nekkon lu nga xamne ne moy lolu dal li nekkon lu nga xamne moy ñetteli assist season bi ñu dal li gis ko nga xamne moy apply jalo aliou fadera at youssoufa ndjay ñu dal di leno dal di buga tana pour def len lu nga xamne moy january player of the month apply jalo at aliou fadera ci season bi jot nañu dal di win player of the month youssoufa ndjay gis nañ ko ci wérum january dal na dugal ñenentou goal ci lu nga xamne ne moy ci ñenentou goal ci lu nga xamne moy ñenentou goal ci ñenent match aliou fadera tam dal di dugal ñetti goal at ben assist bu dal di score ci lu nga xamne moy ci competition yépp bu ci dal di mujjé sen force semi final leg bi sen digante KV Mclean bu dal di ubi won lu nga xamne moy bunte score bi apply jaro tam gis neen lu nga xamne moy lu rafet lu nga xamne mu ko dal di def kon dafa dal di negal lu nga xamne moy mbekté ñu dal di gis ñetti players muy Youssoufa Ndjay muy Aliou Fadera muy apply jalo ñu dal ñu do buga elif ci lu nga xamne moy ci lu nga xamne moy ci player of the month fofu tam grumble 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 foot ñom ñoo dal di dorul nga xamne moy nem ci lu nga xamne moy ci ñaari bal ci dara dafa dal leen duron ni ñom def ne lu nga xamne moy double bi seen digante ñen ñu dal ñu dor ci ñaari bal ci dara apply Abdoulaye Sagnang Bambalay dal di ubi won lu nga xamne moy mo dal di assistant dal di ubi lu nga xamne moy bunte scoring bi Cheikou Touré tam match bobu tam commencé won nako da nga dal di gis ne match bobu dal dina nekkon fuké ben match bu nga xamne ne dal dina ko start kon mom tam ñu ngi dal di gis lu nga xamne moy ligéyam at lu nga xamne moy taxawayam fofu fu nga xamne moy Grenoble foot Abdoulaye Kassama ñaari tourner la lu nga xamne moy Casa Sports dal di amone gëna nga xamé né won Chanti bi mu ndon dal di play fu nga xamné moy Sénégal tourner bu nga xamné won Jaraf ñoko dal di organisé won at second tournament bi tam nga xamné moy Louga ñoko dal di organisé won ñoko dal di play fu nga xamné moy Louga Abdoulaye Sagne Abdoulaye Gassama mo mo dal di amone lu nga xamné moy leading goal scorer bi ci tournament bu dal di amé dal di nekkon dal di score yon ñeneenti goal ci tournament bobu ci jamono bi mom lum dal li korombolo ci fana goals dal la neka ñaar fuka ñaari goals dana ko 22 goals lam dal li amagum fofu ci bit Casa Sports dal li am lu nga xamne moy 6 goals ci lu nga xamne moy ci season bi striker bu xarañ len ñun ñepp gis nen ligue bu nga xamne moy Pape Diaw dal di ko def ci Algeria dal li gombi ñu xamna ñoy Senegal pour ñu dal di win lu nga xamne moy champion bi moy champ trophy parce que champ trophy bi lu bari ci ñaarel lu nga xamne moy timi nar ñoko di win nga xamne ñoy Morocco ñu xamne ñoy Algérie ñoko dal di win kon ñom ñew neen ñu xamne moy win neen li Tessa players yi nga xamne ne Tessa lu nga xamne moy players yi nga xamne sax ñom ñu bari dal leen dal li jaayoon danaka juroom ñeenti players ñu dal di play qualifiers bi ñom sa ñom ñoo dal di bokk ci tournament bi wante yalla may ko lu nga xamne moy ndam kon li mo la woné né football yi Sénégal demul ci souf football Sénégal mu ngi dal dem ci kanam mais peuple tam domi gambien yu nga xamné tam ñu fa play ñu leena woné ka ci ngala ma parce que ci jamono bi Ismaïla Cissé ko nga mi ngi dal nek geejja way Ouma Abdoulaye Gassama ñom ñoo dal nek top goal scorer bi kon players yu bari tam jaroon len fu nga xamné moy gambien dal di jabil Sénégal gis nañu nga xamné moy ndam bi kon li dafa dal di firnel né jëm kanam ci sen ligue bi ifin su fekk ña amna ay manke amna lu nga xamné mu tagut wanté ni lay
ñu daldi am lu nga xamné moy spotlight bi ñuy daldi gis nañu légui xamné né like scouts dinen daldi difa daldi ñew difa daldi baye xel parce que jay nañ players yu bari mako daldi waxé juroom ñu ti players la ñu fa daldi deson ci tournament bi so pap jaw pap bu daldi ñewat blat team bi gom lu nga xamné moy daldi gom kon ñu ngi daldi féliciter lu nga xamné né moy Sénégal buba jamé fo tam ci bira Angola tam sen diganté ñu nga ñoy academia ñom ñoo daldi wi non ci 5-1 ñaari gol yu ndike yi buba jamé moko daldi assist mom ci bopam daldi ñew sko lu nga xamné moy mujjenteli gol am bi tam mom sa daldi mu yesko mujjenteli gol li club bi Moussa Barotam gëna bu nga xamné moy Thiago Motta ci ajo bu daldi gënal ñew na daldi wax né ku nga xamné moy Moussa Baro du daldi tuhu fa nga xamné moy Fana Pachi mom tam Moussa Baro dalé na dugon ci 72nd minute bi diganté Bologna ak ñu nga xamné ñoy Fiorentina Bologna bi non lu nga xamné moy 2-1 coach bi su la daldi yaakaaré kon yow ya ko wara daldi délo tam lu nga xamné moy njukal pour nga daldi ko because like formam bi wax dék yaala hawna daldi wacce ko wanté amna lu nga xamné moy quality bi té amna tam ñun sun nga xamni moy sun support kon ñu ko dal di ñaanal fum dal li nekkon dat high level dat performance yi nga xamne ne won bi bulo nga dal li ko jina bu dal di fa delu kon bokki diglu kat ñu na dal di sante di la dal di gërem di leen jox lu nga xamne moy ndik dajé moy next round up bi di ñen dal di ici lu nga xamne moy exclusive transfert yi nga xamne ne am nañu jërëngeen jëf.